بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen balaax di leen ko baal di ñaan borom bi boo leen jéggal ñu fas yéene ñëwaat liggéey ci seen leçon féré ji bi ñu diglante woon ak yéen incha allah. mu mel ni jeexal nañu masquette ci kaw ba jotoon cee def ay exercice yoo xam ne day wane ni ki doon jàng xàmme ne li muy jàng mooy leçon 9e bi. ñu war yël ci leçon 10e bi incha allah jàlle masquette ci suuf. waxoon nañ leen ñeenti façon masque moo am dañuy njëkke masquette ci kaw soo ko jàll ci masquette ci suuf soo ko jàll ci yeneen ci des incha allah. mu mel ni tamit am na ay soppiku yu ci am léegi dañ koy def par juróom benn xaraf incha allah par ñetti xaraf lañ ko doon def ndax tàmbali bi moo taxoon waaye léegi dañ koy def par juróom benn xaraf nga xam ni dañ ko baamu lu xaw a takk tuuti ndax kiy jàng mën a gaaw tuuti incha allah taala. kon dañuy ñëw rek ci masquette ci suuf bismillah da ngay wax i bi ji di hi wi zi. ndax da nga doon gis bu fekkee lañ njëkkoon a jàng da nga doon gis masque bi ci kaw la daan nekk waaye bii da ngay gis masque bi ci suuf la nekk moo tax ñu koy wax masquette ci suuf. ba tey ñoo bokk ñaari masque yëpp ñaari ay masquette la ñuy doon waaye bii day nekk ci kaw bii day nekk ci suuf nga xam ni bu ci nekk fu mu nekk ci baat bi rek daa am nañ ko war a jàngee. aywa bismillah da ngay wax i bi ji di hi wi zi. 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 i bi ji di hi wi zi.